Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk tay ci touram ak santam. Tay chaîne bi ñuy wax A221 mo fi ñëwone pour di leen jukkil ci actualité Sénégal, di ci interviewer suñu mbokk, suñu xarit, suñu chroniqueur bi ñuy wax monsieur Daouda Camara. Ñu fass yéene waxtaan ci actualité politique bi ci Sénégal. Banaw bu ñu gisé li fi xew yépp ci walu déclaration bi nga xamné mom la PM Ousmane Sonko def ak ci situation réew mi, buñu joggé ci lolu waxtaan ci walu people, après terminer ci walu sport. Donc gannaaw ñi gëna sori ñu jox cadeau suñu invité bi mu nuyo, après ñu doora jall ci question yi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ارتاح ذكري واحلى خدري واشرح لي صدري ويسر لي عمري واجبر كسيري وارزحني خير الدنيا والنعيم الاخره برحمتك يا ارحم الراحمين. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. يين بوك جوليت يي يين ساماي مبوكي ريومي يين وا سنغال مان سين بوك سين راك سين دوم man Daouda Camara tay man ma ñew bëgg waxtaan ak yeen ci situation yi nga xamné mom la gis ci réew mi, te bok ci réew mi di xool, bok ci réew mi wax ci lila naqari, wax ci lila ci neex, defé na mo gën tok rek di observer sans pour autant nga am ci sa participation. Kon tay dama ñewoon bëggoon na participer ci li xew ci réew mi ginnaw bi yalla dogalé ay élection jaar fi, ay situation yu bari jaar fi, bo ba légui kenn musuma gis ci écran yi, musuma ci waxtaan, musuma ci def ben situation de telle sorte que tay mané won dina tok jakarlo ak askan wi wax leen nima gisé situation réew mi. Bi ci ñëk di ñaanal suñu mbokk yi nga xamné ñoo gañu won ci batolo jola ndax ci wéram lañ nek ya 2 jours de cela. Ma ngi ñaanal mbolem ñi ci ñakoon seeni bakan yalla xalé len aljana, li nga ci seeni njabot yalla jéggal len, yalla mussel len ci lepp lo xamné dana fi amati ci lu mel nonu. Di wax né ma ngi waxtaan aussi di massaw li nga xamné mo xew feulé ci sunu dëkk bëlé bu sel bëlé di Touba, mu nekk lu doy war, mu nekk lu metti, mu nekk lu yéme. Waaye nak sant yalla biñu sunu borom dimbalé ba li jitu ci sunu xol yi moy ngëm. Gëm nañu yalla, gëm nañ yonentim bi, te gëm nañ Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ba taxna li ñu dal duñ ko jappé luddul mbékté, ndax xéewal la gu joggé ci yalla. Bu démé wacc Touba ñun mouride dey duñ ko jappé luddul xéewal, duñ ko jappé luddul, duñ ko gissé nat, duñ ñi japp né xéewal la. Tan ndax tay buñu sëriñ bi digoloon né ndox mi bu mu fi fanan bu dé ci biir yi la jëm sax ñun mouride yi dañ ko naan bam jeex. Kon ñun yaakaar na né li xéewal lañ ko jappé, ndax Serigne Touba amul dara lu mbaay woon, té li mu ngi won ci bi téré yi. Ku gëstu téré yi dina gis ne li Serigne Touba waxon nako, gison nañ ne li wër Touba ci jamono ngi ñew dana melni dex bo maytul ba juma ji ci bopam kër dootu fa amati ndoxo kay wër. Ndox momu buñ ko jappé ndoxu ni rek dedet, ku ci mëna xewlu ji na nga dem xewlu ji, ku ci mëna ñam nan ci sax na nga ci nan, ndax ndox la mi wacc Touba du ndoxu kessé. Xewal la te Serigne Touba dako bindon ci li nga xamne moy téré yim fi bayyi. Kon nak ma ngi encore une fois di massaw ñi nga xamne dañ ci yaqulé, te nga xamne ci seen biir kër yi ndox mi fekk na len fa, di ci massaw ñi ci fatulé, di ñaan yalla bala dewen suñu borom dimbali ñu ak nguur gu bes gi fi nekk, ñu am yaakaar ci ñom lool. Bu ko défé suñu borom dimbali ñu ci ba nga xamne li ñu fi am ren bu déwéné ñu am lu ko gën. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dila gërëm bu baax, dila sant vraiment intervention bi ak introduction bi ak tambali bi, ma sha Allah jaar na ci yoon.
rawna sax wessno sax sunu njott légui nak pour ne pas manam perdre du temps ñu ngi gan djem avancer dem ci question yi ndax jot amul ak yoy té yité yi bari na té actualité bi aussi fessna dañuy tambalé ci walu politique comme niñ ko waxé won sank ci sunu tambali té bala ñu ci walu question bi dañuy def une petite ci walu fatadiko gis nañ né ci sur le plan politique Bassirou Diomaye Faye mom lañu nommé président de la République mu jël pouvoir depuis mois d'avril tay ñu ngi ci mois de septembre té ñu ngi ci mu jël mois d'avril prêté serment mu ngi jël ki mois d'avril tay ñu ngi ci mois de septembre té lu bari xaj na fi jaar na fi ci digënté bi suñ ci naré jaar bi da fay sori dañuy ñëw ci actualité bi nga xamné mo mujjé kérok semaine bi passé dana gis nañu né président Ousmane Sonko di premier ministre du Sénégal ak gouvernement am def nañ conférence de presse dadi joxe ay chiffres ci kaw chiffres yoy ñu joxe ñu wax ne ci seeni wax ñom ne amna ci ay walu yu bari yo xamne ñi fi nekkon dañ ko lek te déclarer wuñ ko manam ci biir keuyit yi ba mu feñ amna ci yu bari yuñ ci wax pour ne pas nak te malay laaj yow mi nga xamne yaay monsieur Daouda Camara yow lan nga xalaat ci lolu nan nga ko gisé ak yan proposition ak manam sa xalaat sa xel ak nan nga gisé démarche bi nga xamné mom la nitu pouvoir bi tek ak ñi nga xamné ci sen kaw la ko tek aussi nan nga gisé né est ce que ñom liñu def jaaduna wala jaadul gannaaw bu jaado tamit yan yoon lañ ci sentu ak ñi nga xamné ñofi tok ci nguur bi tamit nan lañ taxawé ci wal woow est ce que ci yoon lañ taxaw wala bok ci fayonté lañ taxaw jërëjëf bismillahir rahmanir rahim والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم واو تي ليغا واخ سيغ كامارا دغناكو بو باخا باخا باخ دي تي واخ رك ني كوني خامنا ني سيتوياسيون ريومي لي تي ني جوتا واخ موي لي بت كيس واي لي بت غيسول ديفنا مو غنا bari sax li ñi nga xamne ño fi nek tay liñ jota wax dama nan ñi fi nek tay alhamdullilah bañ nekké bañ woné né ak yoonu julité gi ñu nek ci ñom muy juk bi nga xamne mom la suñu président di Bassirou Diomaye Diakhar Faye woté suñu PM di premier ministre Ousmane Sonko mu sellimi comme niko ñep di waxé woté lolu nonu buñ ñu deful woon li ñu def tay kon leneen lañ leen di beut benen lañ leen di xolé parce que li moy tank yi ñëk ci jubanti ba taxna man dama naan ñëlé dañ doon saboté ñi fi nekkon ku ne xamna ni ci sabotage lañ nekkon saboté bu bare bare ndax réew mo xamné kiko yor calculer tul sénégalais ci li baxna ci ñom wala baxul ci ñom ku nek lula neex nga def ben arrogance bo xamne kenn xamul lan moko waral nit ñi jaxle tit kuko wax ak kuko waxul même ñi nekkon ci seen biir amna ci ño xamne dañu titone parce que xamnañ ne ñi ni ñuy doxale vraiment du doxali ñu yoon sunu président Abdou Diouf jaar na fi mu metti trop ci yenn politiciens waye ci politiciens la yamo askan bi subiruñ ko buñ ko subiré le minimum ñoko doon metit lu ndax lu bari xeyna xamuñu won li ci nek yalla dogal président Ablaye Wade ñew fi ñu ne baxul ci ñun lim fi jotta def ci réew mi ben président dotu ko fi defati man de bo gëwmako ndax fekk nañu ci a dem ba jégué y nga xamné li ci dess digënté x y z la donc ñëw na ba x wala mu ñëw ba y kon la nga xamné moko mo ci dess moy z yalla nako ñi fi nek tay mëna mo tagalé ko amin donc metina suma né metina duma ko yemalé rek ci ñi nga xamné ñoko wax mais ñun population bi tay amna luñu nakari trop deug na nak ñen ñi naan deug la ñi naan du deug li naan nangam ñi naan nangam lolou du ñak sénégal gi ñu nek sénégalou wax la fi nit ñi ci wax lañuy deug suba ak ngone
li mën nañu jël lu rafet ñaawal ko comme mën nañu jël lu ñaaw rafetal ko te wax deug neex yalla rew mo xamne ñiko jël biñ fi nekk legi ci juroom ben wër la yem mais señ bi nañ waxante deug juroom ben wër nit sax bu ci doon défar défar li gëna minime mënu ko agalé ci juroom ben wër deug la tay muy keur rek muy ben immeuble donc boko don tabax bo moy tu mu jël ñaari at wa ta luñuy dekk way la pour nit ñi mën fa dem waxuma la rew bo xamne dang ko wara tabax tabax jikko yi tabax xel yi tabax nit ñi ci jubal jubantiku tabax nit ñi ci organiser wu tabax nit ñi ci xamne dañu wara nité lolu lepp nit mënu ko def ci jurom ñi ki kon kay ñom xeyna mu sel miñ doon deg jappon nañ ne Ousmane Sonko kon yalla la bo xamne bu ñëwé dafa wara ñëw rek changer rew mi ba nga xamne à la fin way lolu yalla rek ko mën nga xamne deug même bu len waxé ne suma ñëwé dina ko défar ci yoon bobu la nek lolu moy bëgg bëggam ku ne xamna lolu tax ki nga xamne moy suñu njit ci walu mouride gi bamu togué ak mom ñun ñi nga xamne xamnañ ne ci deug lay dox bim togué ak mom xamal nako ne ko yow ñi xamnañ ne li ngay wax lepp deug la ci yow kon ñun amuñu luñ ci sét ndax nit mëno ko jox sa bop ba paré mu deugal kenn ci lamu nek nga ne ko no du deug kon yow képp ko xamne dafa gis ne li premier ministre di wax wala président di ko wax du deug yow ya faléwul tarixa ba nga nek yow la faléwul kër ga nga xamne mom ngay woté ne ca nga nek yow falé wo ko ndax sey njit waxuñu lolu ñu ngi santat yalla ba nga xamne ñi ñu yaakar muy suñu kilifa diiné yi nangul nañ leen ñu ngi and ak ñom di leen gungé di leen dimbali ci liggéey bi ñun ñi gëm suñu kilifa diiné ñu ngi ñaan yalla lolu nga xamne mo dugg ci ñom yalla nañ ko japp ba mu gëna dëgër gungé ñi te xamne ñi ñu bax lañu ñi ñu bax lañu te lu bax nak képp ku ko gis da nga wara daw jëm ci waye do ñew diko ut lu koy galankor té ñima gis ñi tay ci politiciens yi ëpp ci Sénégal dañoo bëgg galankor li ñuy wax du politique li soxor la yeen mënu leen ñew def lu ne wéng ci réew mi ñepp gis ko mu doon lo xamné vraiment ñepp ko nakarlu nit ñi di joy noppé guñu ngeen taxaw bëgg xaxar nit ñi bëgg leena ray ak ay wax yu amul bop amul genn nañu bayyi loolu nañ téggu ci yoon nañ jéema liggéey ndax suñu njabot yi nga xamne ñoñu wara outu bu ëllëgë ñu fekk fi lu baax li fi yaqku bari nañ ko tek ci yoon jubal ko ba nga xamne suñu njabot gi bu ñëwé mëna téggu ci yoon bobu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa señ bi li nga ci jottu wax vraiment rafet na ci bir ci say wax ma nga dégg ngay wax né wax tuddu nga kilifa yi tuddu nga manam kilifa keur diiné yi tuddu nga kilifa président yi manam kilifa aduna yi comme nuñ koy wowe waye man dama bëggone devenir ci yow ci ben patch bu am solo manam tay yaangi wax né par exemple ñi juroom ben wër lañ fi def té ñepp xam nañ né Sonko bi mi nekk ci opposition mom mo né won état bi ak alal bi nga xamné mo nekk ci réew mi am nañ alal am nañ ressources am nañ ay pétrole am nañ ay lepp moko waxone mën nañ tek vidéo yi né man suma ngeen ma joxé réew mi suma ñëwé dina ko soppé légui ñu jox la réew mi juroom ben wër ci tay nga ñëw élection mo nekk en perspective manam fi ak mois de novembre dañ jëm élection nga ñëw indi li di wax né manam yow ñi dañ fay def gap bi ñi dañu sacc 650 milliards kenn déclaré ko kenn gisuko tay nak lu nit bañ lekk nangul len ay nopam reyna Macky Sall lu ko nit bañ di nga nangul len nak vraiment ci walu ay infrastructure ligéy na réew mi motax nak bu nga mo tonto ma xawa jaxlé ci manam lan nga mëna indi ci walu wowo le fait que par exemple nit ñi di bëgg manam Ousmane Sonko lamu digé won ak lam fi fek ak Macky Sall li nga xamni mom la fi liggey même bu fekke ni li ñi wax te am dëkk bi amna yoon te yoon tamit manam kenn condamné wu len parce que néna yalla bénéfice di doute ñi dañoo wax rek te yoon condamné gu len donc lan mo ci saxalat wa dama la wax ne la alhamdoulillah damay déllu ci wat rek ci dila wax ne dëgg la xam nga président liggey na wax bu yaqku la président liguey na mom wax bu yaqku la ak ku fi meuna jaar mu neex la mu nakari la di nga liguey munu nek un président lañ na fal gour nga liguey
jël suñu xaliss jox la jël suñu bakkan sax lañuy wax jox la bu wéso dé bi nga xamné mom lañu té bu ko néxon sax nit ñi dé oui ndax bu bëggé jaar ci yoonu jubali ku ko wax lu ko nakari suba do fanan yalla mom la koy laaj wayé mom amna amna barké bobu yalla agna nako ci barké bobu alors kon un président ndax liggéey na wala liggéeyul duñu wax né liggéeyul mais à quel prix tay bo yoré sa auto diko dawal nga pan nga dem ci mécanicien mune la sa pompe mo pan nga ne ko dama bëgg nga changer ma pompe bi moy la wey na la changer pompe bi à 400 000 OK mais yow ci sa intérêt da ngay xol ndax ki pompe bi mu la bëgg changer à 400 000 est ce que pompe bi réellement mo jar 400 000 wala mom personnalité am la lay jaay ci 400 000 ya ngi deg ñaar yoyu nit ñi dañ koy distinguer nga dem ci ko xamné pompe biñ la wax feulé à 400 000 il peut te le faire à 100 000 francs te bo moytul sax lam lay défal moy gën li la ki défal mais qui par contre dafa indi dafa ubb ben gandi structure xam nga valoriser ko ainsi de suite ba nga japp né bo fa démé ci di nga fay plus japp né moy gën lañ lay défal té pourtant bo len dimbali won ñi nga xamné xeyna lu peudel lañ lay laaj té ñu la défal li la kay di défal ba pour mëna ag fofu lool motax mané Sénégal déjà dafa metti pourquoi parce que Sénégal vraiment on a beau parler mais tay da ngay gis ko xamné dañuy wax nan marché yi di ubéku nañ ko jox les Sénégalais nañ ko jox les Sénégalais way Sénégalais pourquoi ñu jël étranger ainsi de suite mais malheureusement Sénégal ngay gis ñu jox ko marché li doon jar fukki dërëm ba ñepp mën ci jot mu yobbu ko 200 francs wow sur facturation pourquoi parce que mais xolal dëkk bi naxrina ñu wañ ñu automatiquement nga gis xolal Sénégal man ma ngi xol tout récemment sama ben dëkkando dafa ñëw di duggal courant dafa coupé lampe bi di tak di def ki lolu ya même pas 2-3 jours bi premier ministre defay déclaration ba paré 2000 francs c'était à 14 mégawatts oui mais après bi mu defé discours 2000 francs bi ga don jëndé 14 mégawatts ñu wañu wat ki muy 12 mégawatts automatiquement comme si mom mo len sant né len wañi len lolu pour ko défé nit ñi gëna am lu len nakari wala quelque chose comme ça dañuy pousser nit ñi ba ci même structure yu mak yi nga xamné ño yor société bi nga xamné kèn mënu leena contrôler moy sen o di Sénélec nga xamné c'est des sociétés kèn mënu leena contrôler parce que lu len neex ñu tek ko nit ñi té kèn mënu leena contrôler alors ñooñu ñoy def li gëna nakari nit ñi té amuñu fuñ ko joyé loolu la wara état wara jëk juk man suma doon wax ñi dama naan li ñi ko yor nañ ko xolaat pour askan bi mën ci job courant amu fi problème ndox amu fi problème ñi ko yor ño am problème parce que dañu bëgg enrichir ci ben affaire bu ñu res c'est comme société bi tay dañuy valoriser ki nga xamné dañ nan ci banque bi lay liggéeyé ki ci Sénégal lay liggéeyé ki CNO la nek ki Orange la nek ki parce que dafa dem ba à la fin nit ñi nek ci secteur privé bi ñu ci bëri sax liggéey bañ nek bëggatuñ ko parce que bo bëggon jabar sax dañ lay laaj fan lay liggéeyé mais ki jogé Europe ñew Sénégal di tak ci jabar mais kër gëm yi také jabar kèn duko laaj nu ngi wax té foy liggéey xam nga lan moy identification Europe la jogé Europe la jogé mais kèn duko laaj lu muy liggéey té bo moytul Europe ba mu nek bouché la fa par contre fi dañuy xol lan ngay liggéey à la fin dëkk bi day dem ba dañ ñu yobbu ci manipulation bo xamné vraiment yaporon nañ ne nguur gi fi jogé dinañu mëna dimbali ba manipulation bi ñu nekkon ñu genn ci te au contraire dañ ñu gëna souxal donc man nak ma gisoon ci ben solution amna luma naxari trop ci gouvernement bi fi nek aussi dama koy wax moy fal nañu ministère yépp man postulé won na ci ben ministère bo xamné j'aurais aimé franchement parler ñu jox mako ma géré ko moy ministère chargé des affaires inutiles tok na xol ko bamou jeex gisuma fenn fuñ jël ministère chargé des affaires inutiles te Sénégal li fi inutile dafa bari il faut au moins premier ministre ma wax ko nga dégg ko essayer de trouver comment faire pour xaj xajal ci une ministère chargé des affaires inutiles parce que li inutile ci réew mi bari na trop bougane il est inutile ngui pousse
Il y a plusieurs personnes inutiles, hein, qui savent vraiment qu'ils doivent être dubontés. C'est ce qu'il faut avoir un ministère. Du affaire de sécurité, du affaire de ministère de l'intérieur, du lol, le ministère chargé des affaires inutiles, parce que ministre de l'intérieur, l'utile les chargés, danger, karang karang, mais les affaires inutiles, amul kenn ko ko gérer, lol nak mo waral dekk bi petexo ku nek lula neex def, fu la neex tek magasin jaay, fu la neex lula neex jaayé, yoyep c'est des choses inutiles yo xamné amul ministère. Man nak ma ngi ñaan bo joté sama vidéo bi nga déglu wat ko bu baax, bu ko défé man je me charge à être ton ministère chargé des affaires inutiles. Merci monsieur le ministre et monsieur le président. Tagal phase bobu ñu